yu safoo di seetaan Buzz M TV mbokk yi comme ni ngeen déglu audio boobu noonu mu nekk audio bu am solo révélation yu amati solo mu nekk nouvelle boo xam ne dafay wax que ne nag ba nii kii di Ousmane Sonko mu ngi si liste bi kon mën naa bokk si élection 2024 yi di ñëw. Comme ni nga xam ne nag noonu la ay rumeur yu bëri di génne di wax que ne mënu see bokk ba nii moom président Ousmane Sonko mu ngi si liste bi kii di Cheikh Yérim Seck nag kàddu yi nga xam ne nag génn woon na ko comme président Macky Sall bi mu demee fële si États-Unis yuuxu yi ñu ko doon yuuxu muy wax que ne nag lu ne mel yàgg naa am waaye ba nii andi wuutu benn preuve buy wax que ne nag fii la mas a amee wala président bii la mas a amee. mu nekk ay wax yoo xam ne daal da ko wax sànni rek comme ni ngeen déggee révélation yi mu gën koo leeral woy leen di abonné di partager vidéo yi di like jaa ngeen jëf ba beneen yoon.